4x4 baa ngi nii doog wàcc nii. jërëjëf mbokk yi topp xel ko matee ci biir rëm ak bitim réew lii ngeen gis benn attaque la bu amoon ci dëkk bu sell bi di Touba fi nga xam ne ni mooy di ñaari pono suñu waxee ñaari pono nag ñi ko xamut soo jógee fi nga xam ne ni mooy ancien garage jëm kër Baye Laat soo romboo fi nga xam ne mooy kër ña nga rek sa loxo càmmoñ tuuti boo fa doxee oto bu 4x4 boobu ngeen di jàkkaar lool moo fa attaquoon benn place bu mag boo xam ne ni mu ngi ci wàllum kànkaayir waaye itam amoon li nga xam ne mooy depp feer ak la caaju attaque bi nag yaa ngi gis kooku noonu ngeen gis am na sax comme jot a tiire waaye comme tiire bal moo ko laal ci tànk bi ba nga xam ne ne yóbboon nañ ko fële ca Malem foo seeni nangu war na itam ñenn ñoo xam ne ni ba attaque bi am fare leen fekk waaye ki nga xam ne nii nee na ba gaayee wàcc armé ko moom dafa arrière dugg ci kër gi ki nga xam ne ni moom la bal bi laal nag dafa mel ni ku génne woon ci geneen kër gi nga xam ne nii moo taxaloog place bi gars yi di ko naan ko arrièreal waaye moom déggu leen ba loolu waral sax bal ba mujj ko daal bañ yóbboon ko hôpital waaye ñu mën a wax ne ñi nga xam ne ni ñoo def ci fi caay-caay ji ñoom kat song nañ place ba jël fa leen ci ab xaalis waaye itam dir bu gàtt la am na sax kenn koo xam ne nee na ba mu génnee ci kër gi attaque ba fa la ko fekk waaye bañ ko allumé moom dafa daal di arrière dem dugaat ci biir kër gi gars yi ci lañ ko bàyyee waaye ñu mën a wax itam waa xel ko matin keroog bañ fa demee itam ci guddi ga fekk nañ lay am ba pare ñu xëyaat suba ñëw fi itam mu mel ni fekk na itam booba gars yi ñu ngi ci seen bijjante ba mën a ñëw yëkkati seen kàddu waaye lañ leen mën a wax daal loo xam ne ni jàllul ci caméra jël nañ fa xaalis am na kuñ fa gaañ waaye waa xel ko matin nañ leen di masu lii nga xam ne ni moo leen dal mu mel ni itam 4x4 bi yàgg na fa ndax lu jiitu jant di soo ma nga taxaw ci koñ ba bañ demee ba guddi nag jàpp ay 22 heures ci lañ ñëw def yi nga xam ne ni moo leen taxoon a jóg dem seen yoon ñu mën a wax na nag 4x4 bi 4x4 bu mat a xàmmee la waaye itam nañ gën a fagaroot bu baax a baax ba nga xam ne lu mel ni daal kenn da ko gisate ci dëkk bu sell bii di Touba waa xel ko matee ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci bàyyi xel gi waaye itam di mastu ñi nga xam ne ni moom la mbir mi daloon ci seen kan kaw ndax dëkk bu sell bii di Touba kat buñ demee ba nga xam ne attaque am na fii di génn ay fetal di tiire bokk yi lii kat lu mat a bàyyi war xel la waaye itam di ko ñaawlu ba fa ñaaw la yem jërë ngeen jëf. waaw. ñu fetal moo tax ñu fetal. moo gën a dem. Tiene dem génne waaw. xool kii gis nga fi mu taxaw ci mbedd bi. ñii duñuy bandi ñii duñuy bandi ñii. so ñii seen arme yi Mambay ñii ay Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal